jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfal nañ leen mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi la ca gën a fës dañuy àddu wax ci wàllu politique moom nag Habib Sy nekk nag ci coalition Yewwi Askan Wi daal dinay xamle ni kon moom Bassirou Diomaye Faye lay daal di parrainé moom président Habib Sy mu ni kon dana rek daal di jokku ci askan wi ca la nga xam ni ci la ñuy demee ginnaaw ndigal gi nga xam ne Ousmane Sonko kon joxe na ko ngir nag ñu parrainé Bassirou Diomaye Faye mu ni tànneef bi nga xam ni kon Ousmane Sonko joxoñ na ko ñoom nag moom ca la ñuy rek ànd ak moom Bassirou Diomaye Faye mile kon la ñuy parrainé waaye itam rek ànd ceeg askan wi nga xam ni tey jilee jox nañu bopp rek kile di Ousmane Sonko. Maître Khoureychi Ba di xamle ni Mansour Diop ñu gën koo xam ci Sora nekk ndaw leader bu yëmbal Kër Massar daal di nañ koy jàpp kon ci 10h bi mu jotee foofee ca Cap Manuel ginnaaw bu mu génnee kon seeti ji ay ñoñom ya nga xam ni caabi da leen féete ginnaaw te mbiri politique moo ko waral ñu nu jamono jooje nga xam ni kon yemb na rek bay dem di rek dem ci gaar gi ngir nag daal di jël terre bile ca noone kon la ko rek waa brigade bu recherche bu fédère bu daal di rek téye moom ndaw nag jeunesse patriote bu Sénégal yëmbal nord ak trésorier département bu Kër Massar jamono ji kon ñu ni ña nga rek ak mi ngi ak yoon ginnaaw gi ñu koy laaj jëm ci mbir yi nga xam ni moo fi amoon ci weeru juin jëm rek ci ay association de malfaiteurs ak ñi nga xam ni ñoo bokkoon nag ci ñi doon yàqate réew mi